mbokk yi Elhadji Amadou Sidy Bé borom xam xam Bangkok di yëngu ci mbirum médecine traditionnelle tonap borom xam xam bu geejë lool ci walu pacc Elhadji Amadou Sidy Bé da fay fajj mbollem jafé jafé bu ngeen am ci walu bëtt mo xam muy cataracte tibi glaucome ay bëtt yu myope bëtt yu lëndëm wala bok ay bëtt yu xassan Elhadji Amadou Sidy Bé da fay fajj hémorroïde mo xam muy bu neub bi wala bok bu feñ mandar gaay hémorroïde bu neub nak borom da fay séré nga yek sa bir bi di joy sa bir bi di yuxu fumu tollu mba ngay balloné wala sax nga yek ni sa bir bi da dis gan dem ba japp sa ndigili di ko metti hémorroïde bu feñ nak borom da fay séré lu yagg boy dem douche muy genn mu am pitch wala bok muy genné bul ci ginaaw mbokk yi bu ngeen santiré ben ci yoyu le mandarga daw len gaaw ngeen séti Elhadji Amadou Sidy Bé malako wax bu jëflenté ak yow ba nopi jangara bi ma andal ñu tunan ko hémorroïde dokum séti waaw yaram bi mom day dagaré da ngay lan dag wa da ngay wokatu rek ma xol sa jam de mom tagul verne cheng verne cheng sa tey bi est ce que yow amul lo diwo ba mu rafet ni moko ci adina bi mom mo la fajj wallahi billahi wallahi garab bob kon ay garabam jarna dem outil ti ki mom muju fajj dama yero won ndoxu city ak hémorroïde dafa ñuulon kuk sama tanki dafa amul lak sax lak spécial dafa melon ni dafa lak mais vraiment bi mu ñewé ci Amadou Sidy Bé garab yi ma defal jox mo ba legui ni amul lenn lo xamanteni ma kay sama yaram mu ciamante don di nga tagali gog yoyu le jango bu fekente ne nak da nga am ndoxum city sa yaram di tang dila def yaram bu dis yaram buy metti mba muy xassan boko woké mu nacc mba sax nga yek sa soufu tank yi di tang jeur wala nga sentir ni sa bop karaw ya ngay rous sa karaw di dag malako wax Elhadji Amadou Sidy Bé daf koy fajj ci 2 semaines dong da fay fajj gor gu tele nga new kat tan ci walu sey boy sey di gawa yegg bu fekente ni da nga am yek yeguni li nga yor dafa noy ba boy sey da fay faral di wacc Elhadji Amadou Sidy Bé def la koy fajal bamu waw kong dadi def kod bu ko defé nga dadi mën di sey sey wu muccu ay mbokk yi Elhadji Amadou Sidy Bé ma nga ca jamalay 3 ca tali bu nek ca ginnaw armée lu yof ya ca no ak parking bañi raxassé auto fa jigen ñi di foté malako wax fofé le Elhadji Amadou Sidy Bé nek wala ngeen jokko ak mom ci numéro téléphone yi woté len ci 77 226 22 22 77 226 22 22 wala ngeen woté ci 66 692 0707 ci Elhadji Amadou Sidy Bé waji dafa geejël lol ci walu xam xam jëm ci febar yi ma leen limal daw leen ci gaaw King Boisson wa e li nexna de mo leen di may sen sketch man dumbe ak koor gi sabab sabab assalamu alaykum senegal nak yena comme gis lu bax djel ko jox so dom na tax mu yok djom nek bankat gem sa bof nango liguey lo gem gem lolo gem ko gem ne king bi yow lay don ouais li nana re ouais eh li nana re ci yow la dess loy monti duggu nang ciowane jom je nek ci modou boudé football sadio mané ken pikin diko ñafé xex ni vikin tabax galé police maçon usine marchand ambulant bek ñepp ñoya ku nek na gëm sa bop fo monti nek nek bo dé dox té do gessu dara du la téré nek yusu ndur ken xam ko won da percé gëm ko nek king même baba ñami da gëm bopum xol mo nek ouais li nana dé ouais eh li nana dé ki jambar ci del suwat na de serigne modou bou sa fay borom khayra yalla may ko lol ci walum ñaan solution ci impuissance sexuelle yeen ñi nga xamne da ngeena bëgg yok awra mo xam nga nek ci bir rew mi wala sax bi ci rew solution bi mo ngi serigne modou bou sa fay meun na la yokal sa awra ni ko bëgge ba nopi mu and ak katan mo xam da nga yor awra bu gatt ba mu téré la am soxna wala sax nga nek sa bir ni gu sey mu téré la am satisfaction jokul ak serigne modou bou sa fay borom khayra yalla may nako ci daf la koy yokal ko
bëggé ba nopi nak ak Serigne Modou Bousa Faye borom xeyra amna fi ay ndombo ndombo yu bax ci yeen ndombam yi nak ñaar fukki secret ak ñett ñoo ci nek dina la dimbalé ubbil la sa wërseuk ba doto ñak ci li dess ci sa dundu may la chance ubbil la say opportunité ak ndombam gi tamit di nga am xéewal am sécurité ba kenn du la mënal dara nga mëna mucc ci ay péré mo xam liggéey chat la wala lamine ak ndombo 23 secret yi di nga mucc ci saytane jinné ak rap ba nopi yalla dimbalé la do déwé all do accident ci auto fo dem di nga mëna ñibisi ci jamm kasso mom do fa tek sa tank fiig yaangi ak ndomba li ci sa ndig do mësa duggu kasso show bo duggu tamit di nga ci genn ta do am tam leneen lu la nakari ci sa aduna yow dal gawal gaw ba am ci ndomba 23 secret yi nga xamné Serigne Modou Bousa Faye borom xeyra mi ngi koy dimbalé jaamu yalla yi ak Serigne Modou Bousa Faye borom xeyra yow mi am tolof tolof ci walu mbutum keuyit di déposer fu né ta do ci am satisfaction jokkol ak Serigne Modou Bousa Faye borom xeyra adresse Serigne Modou Bousa Faye borom xeyra mi ngi ci doano keur massar elage paté numéro téléphone 77 825 82 76 77 825 82 76 jarama Serigne Modou Bousa Faye borom xeyra par ngor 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 ngar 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 ñongolé ñongolé way ñongolé ñongolé chef de village way ñongolé ñongolé katar pila way ñongolé ñongolé aladi rafet way ñongolé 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 ala deram way ñongolé ñongolé malikumba way ñongolé ñongolé modou mbacke way ñongolé ñongolé ala assu way ñongolé ñongolé malaw way ñongolé ñongolé ala degel way ñongolé ñongolé ala mbel way ñongolé ñongolé ala boba bol bu rafet way ñongolé ñongolé manum be accordi fi suñu balat tas ba kin we arma sama dal yow kitilin kil kitilin kil kitilin kil kil fako cher boko soxla won ma indi ko tay fako cher gamay wax waxi ma man ba xeb mbam xeb na mbam man damay moromi goné Man da seen bi tayé te dina bëgguti jek jek gëntu ñu won mané carrément man mi dina nek président yaangi deg man nek président nek ci palais bi di signé ay kayit dem bam yag may jox ay carte dem bam yag may jox ay permis dem bam yag may jox ay passeport dem bam yag may may ay mburu dem bam yag may rot ay tien dem bam yag ma seen bi da man dal xawma lan la waye man da gëntu gu jaxaso dal ay pé olé ay mburu man dal té président ñu leen mako wone lolu lan lay téki Seigne bi yow mbam nga ñu jël li won fo
pour nous indi lamba yow kaña sax do ko gis kaña li lolou la fala bëgg ñew manam yow ay mbam nga ma jël li won man ma mujjé gis ay ciumburu xam nga ciumburu moy mbam yi ndaw yi mbam bu mag nga ma jël li won ma dajé ak ay mbam yi ndaw ñu té sama tour bi dëram gaajo hi ha mana wa lolal la ñu naan ma hi ha ndel pendant 3 heures de temps ay ciumbur ak may door ay mbam yu ndaw xamuma fuma ne fuma teul dajje ak mbam ndaw fuma teul dajje ak mbam ndaw ñaari fan teud na ko febar ñaari fan bon merci c'est bon bi dama yeggugum ba nga nan bon merci beaucoup leg lima bëgg xam moy waaw man mbam ngeen ma jëlé li won waaw jotuma gis mbam ay ciumburu la jëlé lo won waaw leg nak yoni len malaw waaw mom mu dem malaw mi newon man na japp mbam malaw fi nga jaar la jaar li nga fi tek sun loxo rek la tek sun loxo malaw dem way di ngeen di fenn yeen nan ñep okay malaw kay lama gis la gis rek yeen da ngeen ma saraxé señ bi malaw lama gis ak lama doon duma ak la doon wax sama teul mom la ci way yow bay ba ngay eh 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 dépasser señ bi jeruko bul dépasser señ bi jeruko way li ci malaw moy yow da way amul len jom way kon ko la demé na non wa buku di man mi dina dem te dina len mbam señ bi man mi ya ko jël bo démé ngalé do ko indi eh ki señ la yow yaay def ki señ la nga ne xamal rek man ayo may ma nga mel lekatu kan ni wayo ci tu ayo ayo nga ne dorome lan so dépassé no bi señ bi borom dej bi mana joy dejam ah lan la la xam sama ganga do sen gagnom du man nangou kou la dépassé lu tonne tarafata lay mbam nga len gënalo andi wuñu mbam kou dépassé ma eh nga eh la lo eh fi bo fi eh gay eh sa kaw de gay la gëna jom mi téméré ci neul man fi ne lima gis fi ne ni saxay su ba bu nu maye ay ca ay ca ay ca digal la way yeen digal ka digal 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 way lo ñi tax rek deureum deureum bu dé goor yaala nga té li ngay wax min ci yaw xara rek bu dé goor yaala nga deureum té li ngay wax min ci yaw té munu ma nek bi gis ci mbam ba paré passé né ben baat bo ma ko tonto ku la naxa kat ci xonam ma dag sa nopp té ko ci sanku ha ben nel ben baat dagal mako sa dagal mako ben baat dagal mako mel ni rek deureum ma wan la naka la ngam baay bu mu dem ci mbam bi ba ñew kat xol la yow lay kat sa xol demat dama sen borom bay sa yeen dalen bayil mbam bi dem len ci ten ba jël mbam bi rek degene xamne lepp deug lepp lammi mu reuy rek yaaram sen oy xass mala yak mala ben ngeen ci pri señ bi señ bi ya jël mbam ana ko jé fi kepp mo damaay lay la kepp mu leer xawta sama doyo am kay man xamna sa doyo dama ndax yalla ko deug deug ya jël mbam bi ko mbam koy jël man nak ñaari baat la lay dem pour nga yobale bu ma wo bu ma ye sa lu lay doy dama lay wax rek tamit man xamna la de yo tam risque yi di gaay di jëbën ko mëna jël de yene yep amulen fu la amulen fayda tan amulen fi señ bi dama lay wax nak ñaari baat dus na la torop dox na la ci bu ma dé faté dé lay wax rek de ya jël mbam bi dama ngay ñu mbam jappal na nak bo ndu wul mbam bi tamit li nit ñi ñam man nga ko ñam de na bëgg sa xol ñu tuk tak King Boisson wa li nekhna de mo len don may sen etiquette mën numbe ak koor gi